jàmm ndax nguurug Macky Sall dafa xamul fa muy teg tànkamam déet Walf Quotidien moom la xëyee tey bari na ñamu folli woon falaat leen folli leen yéen cabinet doxalin googe feeñ na ci ndajeb conseil des ministres gi woon démb bokk na ci Abdou Karim Sall mi ñu ne mosoon na jiite ARTP ci jamono mu folli ko tey ji falaat na ko ci bopp ARTP ku demee ni Ismaïla Madior Fall mi mu jotoon a fal folli yàggul dara mu falaat ko yéen cabinet tey njiitu réew Macky Sall xamul nan lay demeek nan lay doxale ak ay nit ñoo xamante ne xëy na nañuy doxalee ci seen kilifteef lajj nañ ci ñu folli leen tey jii ñu joxat leen ndombol tànk yéen cabinet njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram ci jamono ji mel na ni ñu jànnaxe ci wàllub doxalin mu ngi ci Walf Quotidien yéen cabinet Tribune ne nañu doxalee ci kilifteef ak yeesal coppite yi am ci conseil supérieur de la magistrature jur na ñegg-ñegg xol ci ñenn ci magistrat yi nga xamante ne am nañu grade te kenn jox leen ndombol tànk yéen cabinet rawatina ñi féete ca kër yi daanaka dégg dong la ñu am ci yooyu le ndombol tànk yéen cabinet conseil supérieur bi nag moom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma nam ca doxale yéen cabinet yor bi ne ñaari magistrat ngi ni daanaka nañuy doxale ci anam yu mucc ayib moom seen bopp ci seen wàllub liggéey tax na tey ñu ñàkk ndombol tànk yu bëree bëri yéen cabinet boo jëlee ki nga xamante ne mooy Ousmane Diagne la mu yor tey daanaka wute na lool ak lañ ko jotoon jox laata ñu koy joxaat beneen ndombol tànk ku demee ni Abdoulaye Ba moom yóbbu nañ ko ca cour d'appel bu Thiès yéen cabinet la tax nag daanaka jotu ne na dooleel ci wàllub grade ak yeneen ak ndombol tànk nañu doxale moom seen bopp ba kenn mënu leen a diri di leen won yoon ba ñuy jaar doon lu leen ñàkkaloo yooyu leen ndombol tànk yéen cabinet di l'info ne ci jamono joo xamante ne bëgg naa joxaat ndombol tànk njiitu réew Macky Sall ngir mu faluwaat ci bopp réew mi ci élection présidentielle yu 2024 yéen cabinet Pape Mawa Diouf noonu la gisee jàpp ne ay réalisation njiitu réew Macky Sall war na tax ñu war ko joxaat réew mi yéen cabinet di yor bi di ñu xam lekk Ousmane Sonko mi ñu ne ëllëgam daanaka ci wàllu politique tàmbale naa tax suuf lool ndax njiitu réew mi Macky Sall ak Emmanuel Macron la ñuy togg saay bu ñoree du baax ci Ousmane Sonko ndax ñoom ñaar joxante nañu loxo ngir faagagal Ousmane Sonko ci wàllu politique yéen cabinet di Sud Quotidien ci wàllu politique ak élection présidentielle yu 2024 jafe-jafe yi tàmbalee nuyu aussi ci révision exceptionnelle u liste électorale yeeg bokk na ci candidat yi ba léegi kenn mënagul waat ne sa candidature dina jàll ci yooyu la woote yéen cabinet dossier la yoo xamante ne daanaka teg nañ ci conc ci jamono ji kenn xamagul nan lay demee yooyu la woote yéen cabinet 24 heures ne li am ba des mooy Sénégal dina jaar ci tunnel bu 2024 élection présidentielle yooyu le ak lu mu mun a wone ci wàllub yoon doxalin geek rapport Cour des comptes ak yeneen rapport yoo xamante ne ñoo fi tegee 24 heures di ñu jàngatal fu politique u Sénégal toll parti politique yeeg politiciens yi daanaka soppeeku nañu yéen cabinet nag jéemook askan wi daanaka jàngat lu bari ci ñoom soppeeku rawatina ndaw ñi nga xamante ne dootuñu xaar ku leen di xàllal yoon wala boog di leen won nan la ak naka la yéen cabinet di réew mi quotidien ne na mu demee ca Yoff ak appelu wooteb Maam Seydina Limamou Laye téeméer ak ñeent fukkeel ak ñetteel bi jeexal nañ ko démb ca jàmmalaay jàmm daal lañ fay ñaan ci mim réew mi di Sénégal Antoine Félix Diome moom jot na fa yëkkati ay kaddu maanaam dànkaafu ñi nga xamante ñoo bëgg a salfaañee réew mi jaare ko ci wàllub diine ak ci wàllub démocratie ne ñooñee duñ leen seetaan benn yoon daañu jëflanteeg ñoom yéen cabinet di Le Quotidien mu ngi ñu dégtal ne song yi ñu sangu tarixa yi ci mim réew doon lu metti lool kilifa diine yi bokk na ci Touba ñaxtu nañ ci keroog yàggut Tiwaawoon démb Yoof ñoo aaye jot nañu mettitlu ñi nga xaman ñoo yëkkati seen kàddu di ko jëmee ci tariqa yi ne jot nañu gën a sàmm tariqa yi fi ne sàmm itamit dayra yi fexe ba weg kilifa diine yi doon càkkuteefu Yoff Layeen yéen cabinet di critique mu ngi ñu dégtal waaju ci programme ñeel wàllub njàng meek njàngale mi nees mën a def ba jëlee fi ay abri provisoire école yi nga xamante ne mbaar ak sàkket la yéen cabinet projet googe tàmbale naa tàq suuf lool ndax Cheikh Omar Anne di jor ngi ñu denk wàllu googe moo ca jéematul lenn mu ngi ci yéen cabinet di critique yéen cabinet di Le Soleil ne ma ngay jëm ngir moderniser ville yi moom jiitu réew mi Macky Sall ci ndajeb conseil des ministres jot naa métitlu galère jafe-jafe yi nga xamante ne à la traité ñu ngi koy dund ci jamono ji ba tax na sas na nguur gi ñu def seen kémt lay kattan ngir gën a taxawu à la traité yu Sénégal njiitu réew mi Macky Sall moo ni waxee
le mandat ne démb ñu ngi ko doon xaar ci Ndakaaru mujjuta yegsi moom buuru Maroc mi faroon a am ngan ci ay fan yéen cabinet nag ngan googee am na lu ko gàllankoor bokk na ci wérgu yaramu buuru Maroc moo demeetul noonu bu ñu sukkandikoo ci ay médecin xam le ne la muy dund ci jamono ji yaram waa sutante ba tax na jaadu toon ñu bàyyi ko muy tukki génn réewum Maroc jëm si Sénégal yéen cabinet le peuple quotidien génn Sénégal wutali fi nga xamante ne mooy Mali fa la soldat ya nga xamante ñu ngi woon ci toolu xare ñetti ci ñoom faatu ca gannaaw ba seen woto jógee ci ab ndel yéen cabinet loole nag doon lu metti lool ONU rawatina États-Unis ci jafe-jafe yi nga xamante ne soldat yu Sénégal ñu ngi koy dund ca Mali yéen cabinet suñu lamb mu ngi ñuy dégtal ñeenti ndam ak benn nul goo xamante ne Reug am na ko ca Géejawaay yéen cabinet bi la yoon nar na bëreek Sa Thiès bu ca jógee nag mun na tàllal loxo ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 tax suñu lamb di ñu jàngatal googule combat ne Reug mile bu ñu deful ndànk mu ngi ci tànk Boy Niang 2 mi nga xamante ne dugg na ñaari yoon Géejawaay am fa ndam yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi tënk la woon